fenaat na ni kenn mënu koo vaar te ciit musta attaqué Guinéen yi musta ciblé Guinéen yi daan nag benn vaar boo xam ne moom moo ko wax ci benn émission boo xamante moom moo ko waxoon ni Guinéen dañoo bari dañ leen war a génn dëkk bi ab nombre bu bari jëleen ci génn dëkk bi loolu tey yaa ko wax te nee nga mosoo ciblé lii di Guinéen yi étrange tous les étranges nga wax mais wax ji yaakaar naa yaa ko wax acca. Je dis juste une chose que Guinéens yi dañoo bëri Sénégal te du yoon et c'est pas normal war nañu jël benn nombre de Guinéens bu bëri ñu delloo leen seen dëkk. gis nga ko de xam naa sa waay sañse bi moo ko metti moo tax mu naan ay suwaa diisa oustaz xaraam yi ma ne ko yow de boo demee yaa ngi ñàkk tooy xib yal na la yàlla yërëm toog muy dox jeex na fi de république tarawaay jubal jubbanti et puis bu la naqaree da ngay faxas rek jàll faxas dafa ndékkiwut moo taxit de bloqué du ma ko bloqué de Anta moom bloqué lan kon day mel ne yéen ñi may tàgg rek yéen a fi nekk di Sénégal kay ñu ñëpp ko bokk bu ñuy bloqué du baax de bloqué dafa tàng dëkk bi laay kii de moom li bind mënuma koo liir wax ji daa xaw a kii mënumaa saaga moo tax non non bokkuma ci dégg nga bu dee question ngay posé man am naa poste ba noppi maa ngi baax de maa ngi baax nii ak yéen rek ak yéen rek maa ngi baax merci beaucoup